asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di siyaar mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu chaîne YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité bala ñuy dugg ci actualité bi dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaban bi fi 94 Walf Sénégal kayfa haal bi xeer misiaan alhamdulillah marhaban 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 ahlan maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwul kenn di leen siyaare bu baax a baax xam naa ne kaala gii de gars yi de daan nañ ma laaj kaala gi naan ma ana kaala gi ana drapeau Sénégal bi ana kaala gi mi ngoog kaala gaa ngi noonu yéen ñu koy laaj de gëj nañ laa gis ak kaala gi kaala gaa ngi noonu kaala gi réew de kaala gi di waaw kay sénégalais yi de fi mu toll nii dañoo am déception moom sénégalais yii fi mu toll nii moom amatul yaakaar dara découragé wu ñu bëree bëri découragé wu na voilà li tax mooy xam nga vraiment politiciens yi moom wax dëgg fa yàlla moom nit ñu jàppee daal vraiment yomb na quoi ñoom daal morsa fa weerukaay lañ ñu jàppee heure bu ñu soxlaa daal ñu guddil leen naajal leen ngoonal leen subaal leen bàyyi suñuy activité nekk ci seeni activité di leen defal lépp waaye daal la nga leen di defal buñ demee ba ci kanam tuuti dootu ko jar fii lañ wax ne réew mi lañ bëgg mu defaru fii lañ wax ne dañoo war a corriger ñi nga xam ne nii dañ leen di jox ay poste responsabilité fii Sénégal ñuy caxatee alalu Sénégal parce que alal jooju noonu ñu jël doxañoo ko kenn nit rek yor ko di ko pasare alal jooju ci hôpital yi yàqu yi la waroon a dem ci tëli yu toj yi la waroon a dem fa waroon dem ci santé bi wala ak ci école yi voilà su ko defee Sénégal baax waaye bari na ci ñoo xam ne ni loolu lañ waxoon ana ki dàq sàcc yi ñoo ngi nii kooku moom gars yi ñoo découragé wu ci moom ba nga xam ne muy suñu président bii di Jomaay gars yi découragé wu nañ ci yow de yow moom wax dëgg fa yàlla Sénégalais yi boo duggee ci tunnel yi dem ci marché yi dem ci grand place yi boo leen tuddalee Jomaay baa doo egg fa Macky Sall eggoon ak sénégalais yi Macky Sall da demoon na ba toll foo xam ne ci sénégalais yi maanaam gisu photo sax photo problème la ci ñoom ndax yàlla boo egg foofu laay wax ndax wax dëgg yàlla lañ diggante woon lépp daal gisuguñ dara lu ngeen ci def dara sénégalais yi ko wax sénégalais yi wax da yàlla kenn moomu leen bañ leen di jox réew mi bu ñu xamoon ne bu ngeen jàppee ñi sàcc te ñoom ñoo taxaw ni moom jël na man jël naa aywa ngeen wax ba Sénégal yi gën ni ñii ñoo jël seen alal ba ñëpp jàpp ne maanaam kon kii daa war a génn alal ji ñu defaat ko ci hôpital yi toj yi ak ci télé yi yàqu yi waaye France daal di xëddeen aywa mbir ma fan la ci toll far ba man jàppoon bàyyi nañ ko moo tax Sénégalais yi am déception wala boog ñu ci ëpp ci Sénégalais yi voilà bu ñu yëgoon kii buñ ñu ko tànnalee duñ ko tànn ngeen ay Ousmane Sonko ay responsabilité am tamit mu ngi ci dëgg yàlla dëgg neexee yàlla rek waaw bëgg nañ la lool yow moom lépp loo wax yaa ngi koy def waaye daal bu ñu xamul ni nii la demee moom boo ñu tànnaloo kii moom duñ ko tànn sénégalais yi ñooy wax parce que déception lañ am ci Jomaay dëgg fa yàlla lii mooy dëgg parce que la ñu diggante woon procès bi parce que ba nee Sénégalais yoo xam naa procès bi sa waaye du procès lii du procès jubal jubante yu ñu wax anamu voilà léegi ka taxawoon ne sàcc naa ba ñëpp naan voilà moom douze na oto lu ne yor na ko voilà lu ne sàcc na ko jël na xaalis Sénégal yi milliards aywa kon kay yaakaar naa ne Farba fi mu toll nii est-ce que tooñu ñu ko tamit
comme moom lañ jàppoon ni dafa jël xaalis Sénégal ayo fan la ci toll lan moo tax ngeen bàyyi ko yéen dañoo jékki-jékki rek dégg ñu ne Farba delluwaat na këram te amu leen benn cause waxu leen taxawu leen ci kanamu Sénégal parce que yéen a tax ba Sénégal yi ni wala Farba moo sàcc sunu alal ayo léegi ñu xëy rek bàyyi nañ ko te yéen indiwu leen dara indiwu leen benn leeral ci kanamu Sénégalais yi moo tax Sénégalais yi fi mu toll nii ku dul Ousmane Sonko képp sël ñeneen ñi si des ñëpp lijjanti wuñ leen nga xam naa ni moom képp kot moom lañ gis ni wax dëgg yàlla moom te la mu nekkoon fa mu nekkoon rek foofu la nekk tey jii bu yoroon réew mi tey jii du demee nii waaye nag gis nga ko moo tax Jomaay boo ko xamee boo ko xamul sénégalais yi kontaan nun de sénégalais yi kontaan nun ci yow loolu moom bay bu nga xam ko bu baax a baax a baax te loolu war nga koo xam ndax yaa ngi def ay sorties yaa ngi génn yaa ngi dem gisoo kenn ku la ter parce que loolu mooy kontaan nun ci yow gis nga booy def sa ay discours gars yi ay bande rouge rek lañ fay teg voilà ay carte rouge rek lañ lay tegal kon loolu mooy sénégalais yi kontaan nun ci yow te sénégalais yi moom buñ kontaan nun ci yow moom xamal ne élection yi yu dem yu nekk da nga koy perte loolu mooy dëgg lii mooy dëgg de sénégalais yi moom bu ñu kontaanul ci yow élection yoo dem da nga koy perte ak noo ko mën a defee nag da nga koy perte amul sax ma dem te ñëw ndax sénégalais yi moom bu ñu la xasee wan ginnaaw parce que sénégalais yi moom li mu bëgg mooy lépp lu mu wax ak yow def ko voilà da nga ko def wala doo ko def nag li ci kanam daa rawul ay gët yaay président parce que jàppoon nañ ne heure bii waroon naa fekk maanaam ñi nga xam ne dañoo yoroon poste responsabilité yi nekkoon fi doon caxatee sunu alal ba ñëpp jàpp ne ñun sunu alal lañ yor waroon nañoo jël alal yooyu ne taxawaat ci kanamu Sénégal mi diw ak diw delloo nañ lii ak lii def nañ ko ci hôpital sàngam voilà def nañ ko ci télé bii def nañ ko ci nangam bu ko defee voilà sénégalais yi bu ko defee xam ne nag kon voilà nii lañ ko bëggee woon waaye bu yéen maanaam ni ngeen di politiquer fii ci Sénégal baaxul Sénégal moom ni ñuy politiquer baaxul maanaam politique guddi politique bëccëg liggéey sax duñ ko def dañoo war a boole politique bi ak Assemblée nationale woote député yeeg yooyu noonu bu ñëwetee ñu boole leen muy benn woot bu fekkee président bi daa ëppale moo ëppale Assemblée nationale ay député ayo bu ko defee nag carte gi leera léegi nag bu ñu jógee ci élection yi jógee ci politique bi ñu mën na nag focus ci liggéey bàyyi politique tey ko na leen nag te liggéey jublu ci liggéey mais ñi bañ fi toogee ba léegi politique guddi politique bëccëg ok waaye sàcc yi nga xam ne moom ñoo sàccoon si comme ñoo commencé waat di génn nii Sénégal yi moom amatuñu yaakaar ci jubal ak jubbanti gaa yaa ngi naan fi mu toll comme neex sàccal voilà boo sàccee dara dañ koy coow ñaari fan ñetti fan pare nañ ca voilà sàcc yu ndaw yi ngay ñooy sonn waaye sàcc yu mag yi sàcc ay milliards dara coow le lu mu bari ñoom mën nañ koo dékku de ñoom mën nañoo tëdd ay at waaye bu ñu génnee dem lekk ji seeni milliards rek dem seen yoon la ñuy def Sénégal seen yoon newu ci bu baaxee baax na bu baaxul seen yoon newu ci ñoom liñ jëntuwul Sénégal bu baax dem kay ñoo ciy dee rek moo tax nag ñun ci suñ jëmi bopp waa baax na Sénégal yi fi doon xam naa fa ñuy mujj yegg ak politiciens yi moom mooy politicien bu génnati taxaw sa oto naan jox leen ma réew mi maa dàq sàcc yeeg ay xeer moom dana la sàppi Sénégalais yi bari loolu la nee na ñun fi mu toll nii sa benn politicien bu jarate sax ñuy taxaw ci mbedd yi di la déglu loolu ñu joor la ay xeer nga delluwaat ci sa kër gee toogi fa tax xam ne yow li ngay wax dara du ci dëgg parce que waaw mënuñu nekk fii chaque jour saa su nekk voilà bu ñëwee ni voilà dana def lii dana def ne nangam kërëb wax ju bari coow lu bari dara France daal di xam dene loolu sénégalais yi koy wax de moo tax sénégalais yi fi mu toll nii seen mat geeg seen xel mi egg na foo xam ne ni politiciens yi dañuy bañ a tee gis seen kanam ñuy wax yi kenn xamul Ousmane Sonko képp seul moom la gars yi di déglu moo tax loo ci gis ancien politiciens yi fi nekk fi mu toll nii fu ñu dem dañ leen di 72 heures mënu dañoo am dara ci askan bi dañoo soofu askan bi parce que lu ñu wax lu doon dëgg politiciens yi nga xam ne nii gis nga Barthélémy Dias bari ki dem mu dem na fee gars yi naan ko Sonko dañ leen a jëppi maanaam yéen ci seen jëm bopp daaray xam-xam nekkul ci yéen te lépp lu ngeen wax du ngeen ko def man looloo ma njëkk a jaaxal ci politiciens yi mais Ousmane moom lépp lu mu wax dina ko def ndax moom du politicien wax dëgg yàlla moom politique da cee ragal yàlla
politique boo régalul yàlla gisul xaalis mel ni ku gis lu kenn xam te xamoo ne yow maanaam say morom jaar na ci gis caisse noire rek jàpp ne yow maanaam te yow caisse noire googu na nga def ba gis ko mooy population bi ñoo booloo doon benn wotel la maanaam daal bëgg a doxewaat nanan ayo Sénégalais yi nekk fii di xaar jubal jubbanti bi di xaar pour maanaam ñi sàcc sunu alal yi lépp leer ayo ñii kat delloo nañ bi ñu jëlee xaalis bi lii lañ teg ci table bi xaalis bi danañ ko def ci hôpital bii wala danañ ko defaree hôpital bee wala danañ jël lii dugal ko ci santé bi jàppale leen ci garab yeeg ya ci aju wala lii danañ ko jël dugal ko ci néew ji doole waaye dara ñoom daal dañuy xëy rek ñu ne wala bàyyi nañ sàcc ya sàcc milliardaires yi laa wax de mais sàcc ginaar ak téléphone yi moom ñu ngi ci kaso bi nii Sénégal gii yow la waaji waxoon rek yow mal xiyam ca ngoon lay def ñi ko bëgg a defa dëgg taxaw gaa yaa ngi taxaw ci seeni tànk dañ leen may dañ leen baare parce que sénégalais ci bopp moo jàpp ni maam moom képp seul kot moo war a nekk ca kanam moo war di am moom lañ di war di rang bunt këram muy joxe ay Sénégal ngeen baal ma ci kàddu sénégalais moo tax yow mal xiyam ca ngoon rek la Sénégal di baax Sénégal gii parce que gis nga Sonko mii fi nekk nii nga xam ni moom dafa jub ba ñëpp xam ne dafa jub Sénégal jaral ko ba ñëpp xam ne Sénégal da koo jaral fi ne ci ay tànkam lañ nekk voilà léegi am na koo xam ne barki démb mi ngi def conférence de presse xaw ma kooku nga xam ne sa waay ku ko xam taxawaalu fii amulul njariñ askan bi benn entreprise bu ndaw sax amuñu ko voilà bëgg a dund ak politique voilà ay ONC maanaam di teg ay système yoo xam ne nii di jéem a jaay nit ñi ay xel yu rëy te tekkiwul dara ci seen quartier yi nekk parce que duñ nit di dara ñu nekk fi ñu tàngal di ñuy wax waxi loi bay kenn loi ba jàll na sax te mënuñ ci dara am na ku ñuy wax tamit xaw ma mën jaay Cissé la xaw ma déggoon naa benn artiste ku daan ànd ak benn artiste naan ko xaw ma mën jaay Cissé bàyyil sa yaram ko mu loolu naan ko mën jaay Cissé bàyyil sa yaram ñii ci ay caaxaani ki focc la nekkoon nekk fii di ñu tàngal dem leen ngeen toogi dañoo doyal ci yéen sëkk ancien politiciens yi parce que yéen seen quartier sax mënu leen ko defar bay wax waxi Sénégal ak di wax ay wax yu kenn xamul ay leçon de morale ak xale yi mujj jutal leen gën a forox fuuf ap leen information fuuf ap leen xam-xam te seen réew jaral leen dem leen ngeen toogi ay mën njaay Cissé ak ñooñu ñëpp ay Abdou Mbaw ak ay waa ji Papa Djibril Fall loxo ñii man damaa xamul est-ce que am nañ ay conseil ñii ngir yàlla duñ dem noppal seen bopp ku leen di jox réewum Sénégal kan moo leen di jox réewum Sénégal rek laa leen wax ak ku leen wax ni maanaam yéen war ngeen a mën a yor Sénégal mais yéen da ngeen dem jéem a teel a seeti lu ngeen def Assemblée nationale bii ngeen di wax naa buñ ko tasee yéen buñ ko tasee barke Mouhamed dootu leen fa dugg Assemblée nationale dootu leen fa dugg ku leen fay dugal yéen par erreur ngeen duggee Assemblée nationale yéen Sénégalais yi faluñu leen ci ay carte ngeen duggee fa par heure ñëw fii di ñu bëgg a sonal dañu tàngal ak wax ju bari dara xamu leen ko yéen a yàq Sénégal voilà ñu sonal fii en tout cas Sénégal yi wax dëgg yàlla kontaanuñ dara ci lii ñuy gis nii vraiment wax dëgg yàlla am nañ déception trop mbetteel moom fi am nañ ko wax dëgg yàlla yaakaar yi mi ngi commencé tas loolu mooy dëgg ba pare benn voilà dëkk bi dëgër goo xam ne wàññi ngeen lépp na waaye dëkk bi dafa dëgër gaa yoo koy wax dëkk bi dafa dëgër lan moo tax mu dëgër système boobu noonu dëkk bi am na xaalis dëgërul mais lépp rek ci xeex Ousmane Sonko loolu mooy dëgg di def yoo xam ne nii pour maanaam bu ko defee xale yi mën a découragé wu pour Ousmane Sonko bañ ko topp waaye incha allahu rabbi kat na suñu borom loolu du tee ñu topp Ousmane Sonko te du tee ñu dugal ko palais 2029 voilà moo tax xale yi koo wax xale yu ndaw yi ñi nga xam ñi ngi liggéey boo lee waa danaa boo ñenn ñi danaan seen yeneen morom bu ne dëkk bi dañoo wax non garaaw lu mu dëgër rek garaaw Ousmane Sonko gi ñëw yàlla baax na mën nañ koo muñ ñun bu ñuy lekk xeer sax amul problème 2029 yi ñëw ñu fal ko voilà ñu ni nga xam ni maanaam tey xale yi foofu lañ toll voilà waaye mag ñi bëgg lu yomb ñoo xam ni tardé nañ toog muy dox nekk ci ay télé amee nit ñi waxuñu lu am bopp waxuñu lu am genn kenn xamul ay journaliste lañ kenn xamul ay chroniqueur lañ kenn xamul ay arnaqueur lañ nekk fii sonal la ñoo téye réew mi yàq Sénégal bëgguñu Sénégal dem ñoom képp daal di dem ak dikk seen yoon ñëw ci Sénégal bu demee ba cóol ñu dem jël alalu Sénégal yi dem ci hôtel yu cher yi nekk ci àdduna bi yàq fa xaalisu Sénégal
bu nu jeexalee ñu leen fulkan ci biti ndax foofu moom hôtel boo jël bu seere boo jeexalee xaalis bu soobee yàlla da nga génn ci hôtel bi voilà ku war sa réew moom boo demee ci beneen réew buñ la waree rek nga jël loolu ñàkk fayda la voilà doo gis benn doomu chinois bu ñëw fii nekk ci hôtel yii di tëdd te amul contrat bu contrat am jeexee day delluwaat ci dëkkam bi xaaj bu muy lekk moom ci dëkkam la koy lekk day dem ba ci village am mu tabax fa hôtel yu baax defar fa ay kër yu baax toog fa jël xaalisam lekk ko foofu noonu mais ñu wayee di ñi africains yi wayee di ngeen baal mi ci kàddu gi surtout sénégalais yi dirigeants sénégalais yi nga xam dañoo wayee di amuñu xel ñu ci bari dañoo wayee di amuñu xel bu nu amee alal daal jàpp na Dubaay lañ ko war a reesee moom xaalis bi moom Dubaay la war a reesee Sénégal c'est non yal nañu yàlla yërëm ñoom daal bu ñu amee xaalis jàpp nañ ni Dubaay Qatar dëkk yu luxe yi daal la ñuy wër ba xaalis ba jeex nag ñu dàq leen ñu génn ci biti dafa foofu moom bu sa xaalis jeexee moom oto bi loolu lay tëdd amuñu xelum sax toog fii investir fii de ñaana nañ ko ay Dubaay lañuy dem wala Qatar nekk fa naan wala dañuy jéem a noo sa ko gundaan daan te foofu sa xaalis bi jeexee dañ lay dàq ci hôtel bi foofu contrat kër goo fa tabax booy delluwaat sa njaboot booy dellu si waat Sénégal wala foo mën a dëkk ci àdduna bi si Afrique immeuble boobu moom doo da nga koy perte da nga koy ñàkk dootoo ko moom cam nga nekk africain nekk ci réew mi jox la ay responsabilité sa ay moroom responsabilité yooyu ñu la jox na bëgg nañ ko mënuñu ko am te ëppoo leen njàng ëppoo leen xam-xam gënoo leen a muus yàlla teg ko say loxo ngay caaxaane sa bopp wayadi sàcc alalu Sénégal yëpp buub ko daal di dem ci réewum jàmbur nag toog fa jàpp ne yow loolu moom mooy nguure yaa ngi nax sa bopp de benn bisa ngi ñëw da nga toog wéet jooy wallahi kenn du la fa fekk da nga xam ni Sénégal képp ku ko war ku nekk da nga xam ne voilà en tout cas lii daal nekkoon ne li nga xam ne moom leen doon indi fii ci 94 Walf Sénégal di leen woy di abonné di leen woy di partagé di leen woy di sem di leen woy di commentaire ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jaajëf kuy dugg ci marché yi daal wala nga dem ci garam place yi di déglu da nga xam ne gars yi moom wax dëgg fa yàlla vraiment yoon wii Diomaye jël moom wax dëgg yàlla ak yoon wañ ko tegoon comme yàlla ak yàlla loolu la gars yi waxa kenn ku nekk sa gis-gis rek gars yaa ngi ci saal yi seen gis-gis gars yaa ngi ci marché yi gars yaa ngi ci njaay njaay gars yaa ngi ci grand place kenn ku nekk ak sa gis-gis ñanaan daal yoon wan tegoon Diomaye ak yoon wii Diomaye jël nii comme yàlla ak yàlla noonu mi ngi noonu yàlla na yàlla wëlbati en tout cas Sénégal sunu Sénégal daa war a defaru de moom sàcc rek dem sa yoon jeex na c'est fini aywa bu ko coowee ñaari fan ñetti fan pare nañ bu leen dajee ci kaso bi ñaari fan ñetti fan ñu génnal la boo dawee raw nga aywa ñu war a corriger loolu corriger ñooñu noonu bu ëllëgee keneen du ko ñemee def waaye aywa kan moo koy corriger ñan moo koy corriger kenn rek lañ am yaakaar ci moo mën a fajal saafara sénégalais yi muy Ousmane Sonko seul amul keneen voilà loolu lañ wax 94 Walf Sénégal lii la leen indi jaajëf